sant Yalla di gërëm responsable politique As Diadika ci li nga xamanteni tay mi ngi koy défat té duñu wax guleur parce que à chaque fois bu mu sentiré ni population Gandiol soxla nañ ko dana taxaw sen côté muy ci walu jeune yi muy ci walu adulte yi muy ci walu jigen yi tay xamna ni amna fièvre bu nek ci réew mi pour fexé ba mu bañ ak suñu motax mu li lo important wu détergent yi mu andi ko pour population yi mëna préparé wu ba nga xamanteni fièvre bi du len dal donc ñoo ki sante diko gëreum di ñaan ko ñaanal yalla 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 yagal ko ci ak ni mu andal di wax rek ni ke yoon wi fi la comme mon exemple bi gis na ni li le président bëgg li le président santane moy wone ni ni fièvre bi ken amul vaccin ken amul médicament yokay fajé donc li ñu mën def rek moy prévenir président wone ni ni na fexé nit ñi fexé bay fu ñu tollu seen ay loxo di set def na ni li bu ko dugulé ci biir population Gandiol population yi dañu mëna comprendre ni asmikat fi mu teggu moy li nga xamanteni mom la président santane donc ñoo ki sante diko gëreum diko wax ni fi mu teggu rek fofu la nek ci grand mansour fay nek ci grand président de la république fu ñu gis ni fofu yoon bi la rek mu ñew japp ci and ñoo ñoo ngi leen di sante di leen gëreum di ñaan yalla li la yalla doon jarignal population yi merci jarignal